بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaanu àjjuma. tey ñu fas yéene waxtaane wàllu laab nga xam ne ponk bu am solo la ci diine. ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne laab mooy genn wàllu gëm yàlla, ndax jaamu yàlla gi gën a am solo ci jaamu yàlla yi mooy julli du mën a am bu fekkee laab ga baaxul. moo tax ku nekk war a jàng naka la ñuy laabee. moo tax mu baax léeg-léeg ñu fàttali ko, ñu gën cee bàyyiwaat xel. laab nag buñ ko waxee mooy firi set, waaye buñ ko waxee ci wàllu jaamu yàlla ñu ngi ci namm jàpp ak sangu set ak dañal sobe. namm nañ ci tamit tiim ak ya aju ci yooyu. moo tax boroom xam-xam yi tënk ko ci ñaari xaaj. bu njëkk bi mooy laab ci toj, bu ñaareel bi mooy laab ci sobe. ki war a jàpp, ki def liy waral jàpp mu jàpp, kooku laab na ci toj bu ndaw. lépp luy waral jàpp kon toj bu ndaw lañ koy tuddee. ki def liy waral sangu set mu sangu, kooku laab na ci toj bu mag. waaw kon liy waral jàpp mooy toj bu ndaw, liy waral sangu farata mooy toj bu mag. boo ci laab rek laab nga ci toj. kon balaa ngay julli war ngaa laab ci benn ci ñaar yooyu bu fekkee moo la war. ki war a sangu war naa sangu, cangaay la doy na. ki war a jàpp it balaa julli mu jàpp. beneen xaaj bi ci laab mooy laab ci sobe. mu soxal ba léegi ki war a julli, nga xam ne yaramam ak yéreem ak palaasam bi muy jullee yépp war naa laab ci sobe balaa muy jublu ci julli gi. kon ñaar yooyu moo am laab ci toj ak laab ci sobe. laab ci toj moo seddali ko ñaari xaaj, toj bu ndaw ak toj bu mag. ban ndox moo koy def? mooy ndox boo xam ne bu laab la te mën a laabal. ndox mën naa laab ba pare du mën a laabal. danañ ci ñëw. ndox bu laab te mën a laabal nag mooy ndox boo xam ne na mu jógee ca fa mu jógee, moo xam robinet la jógee wala ci teen wala muy ndoxu géej wala muy ndoxu taw wala ndoxu lu mu doon, noonu la mel. amul leneen lu ko rax lu bokkul ak ndox. lu ko rax lu bokkul ak ndox lu nekk rek bu soppee couleur ba wala cafka ba wala xet ga, su boobaa ndox moom kenn dootu ko jëfandikoo, kenn dootu ko jàppee, kenn du ko sangoo farata, kenn du ko dindee sobe. waaw bu fekkee la ko rax ak ndox bokkul, waaye loola lu laab la. par exemple nga teg ndox soow tuuru ci mu soppi couleur ba, wala diwlin wala sax tilim soppi ko wala yu mel noonu. ndox moomu mën nañ koo jëfandikoo ci leneen, waaye kenn du ko jëfandikoo ci jàpp, kenn du ko jëfandikoo ci sangu farata, kenn du ko jëfandikoo ci dindi sobe. moo xam nag la ko soppi moo fekk ci ndox ma wala ndox mi moo fekk ci loola. waaw boo jëlee bool boo xam ne dafa am cafka bu muy saf, nga def ci ndox ma di saf cafka boobu, teewul ndox moomu dañ koy jàppee ndox mu soppeeku, mënatul jàpp, mënatul sangu farata, mënatul dindi sobe tamit. bu ko sobe soppee tamit nag ndox moomu teewul sobe lañ koy jàppee léegi. waaw kenn du ko jëfandikoo ci jaamu yàlla, kenn du ko jëfandikoo ci lu dul jaamu yàlla, ndax jullit du jëfandikoo sobe. mu am nag yoo xam ne bu soppee ndox jéggale nañ ko, mën nañ cee jàpp, mën nañ cee sangu farata. niki suuf sa muy jógee
suuf bu soppee ndox comme ndox li ëpp ci suuf lay jógee ndox moom teewul mën naa jàpp mën naa sangu farata ni ki suuf su saf xorom wala suufu ban wala ndox yàgg gum yàgg maanaam ndox moom teewul mën nga koo jëfandikoo ci jàpp mën nga koo jëfandikoo ci sangu farata mën nga koo jëfandikoo ci dindi sobe ndax la ko soppi aayul waaw suuf moo ko soppi wala yàggaay gum yàgg ci place moo tax mu soppeeku ndox moomu baax na la koy soppi te du mënati def yooyu nag muy yi ma lim jàpp ak sangu farata ak dindi sobe mooy loo xam ne bokkul ak ndox waaw wala loo xam ne sobe la kon loolu mat a bàyyi xel la nga xam ban ndox mooy laab ak xeetu laab yi ak itamit dindi sobe sobe bu la taqee nga xam fan la taq dafa war balaa ngay julli nga raxas ko donte am na ci yoo xam ne jéggale nañ ko bu fekkee lu deret bu néew la bu tuuti bariwul boo koy xayma tolul ni juróomi dërëm ci espace ba mu jël ca sa yére wala sa yaram wala fa ngay jullee bu ko tollee nag wala mu ëpp ko danga ko war a dindi bu ko tollul nag boo ko dindil nga julliwaale ko teewul julli gi baax niki noonu tamit lu toll noonu ci dëtt jéggale nañ ko deret ba tamit deretu lu mu mën di doon bu tollul noonu jéggale nañ ko bu fekkee nag xam nga ne sobe taq na la waaye xamoo fan la taq dañ laa sant yére bi yépp ngay raxas ak ndox moomu ñu wax ndox mu mel noonu ndax bu fekkee sobe dafa taq ci yére nga raxasee ko nga dem fóot ko ak saabu ak ndoxu saabu bi noonu kese mën na set waaye laabul waaw laabul boo ci jullee julli gi baaxul bu fekkee xam nga ko nga julli ci julli gi baaxul kon ndox moomu rek moo ko mën a raxas bu fekkee nag sobe dangay sikk sàkk ba xam danga romb fa am sobe ngay sikk sàkk sa xel toogul ba xam dal na la wala dalu la su boobaa dañ laa sant nga fa nga yaakaar ne fa la dal nga dindi ko comme yaa ngi hésité te xam nga ne sobe la bu fekkee nag dafa am lu la dal te xamoo ndax loola sobe la wala du sobe nga romb ci mbedd mi rek ndox jógee ci kaw étage bi toq sa yére wala nga am foo aw ndox tis la te ndox moom xamoo ndax sobe la wala du sobe kooku sharia santu la nga dindi ko niki doon tamit santuñ la nga dem di laajte ba xam sobe la wala du sobe jéggal nañ la ko demal waaw yooyu dañ koo jéggale bokk na ci tamit ci sobe yi nga xam ne dañ koo jéggale nee na bu fekkee sobe daf la tàq nga dindi ko mais xet gi mu naqaree dañal dindi nga ba sonn waaye xet gi des ci jéggal nañ la ko wala tamit couleur bi te wa dañ jéggal nañ la ko waaye bu dee cafka bi kenn jéggalewu ko waaw moo tax borom Misbah Salik na fi riixiha fi lawniha aw riixiha in asura wa ma fi taamiha al afwu yura loolu kon dañ koo jéggale ni ki noonu bokk na ci jéggale ki nga xam ne dafa am taab wala gaañu mu raxas ko ba pare affaire bi continuer di xelli fekk xelli ga muy xelli moom bësaatu ko laalu ko su boobaa loola jéggale nañ ko ak sax muy lu mat a bàyyi xel niki noonu tamit jigéen gi nga xam ne day nàmpal nga xam ne jafe na mu moytu sobe waaye nag mu ngay farlu di def la tout pour moytu ko bu boobaa la nga xam ne moo cay rëcc ci ay sobe sawu xale ak yooyu noonu su boobaa jéggal nañ ko li gën nag mooy mu wut yére boo xam ne moom lay jullee spécial kon yooyu jéggale nañ ko ci sobe ndax fa kullu ma shaqa fa anhu yufa li usrihi wa diinu yusrun lutfa ni ko borom Misbah Salik waxee lépp loo xam ne dafa jafe rek dañ koy jéggale ndax diine dafa yombal dafa ñeewante tamit bokk na ci kon ci àtte yooyu ki nga xam ne dafa gis sobe ci yéreem wala ci yaramam wala place bi jullee waaye mu fàtte koo dindi nag ba nekk ca biir julli gi bi dellusiwaat kooku nu muy def su boobaa day dagg julli gi dem dindi sobe bi ñëw daal di julliwaat waaw day dagg julli gi dindi sobe bi ñëw julliwaat ndax dafa am ñaari wax bu fekkee am ñu ne bu fekkee waxtu wi xat na day continuer ba julli gi pare
day continuer noonu jéggal nañ ko ko. am ñu ne déedéet ñooñ ñoo ne dab laab dab waxtu moo gën dab laab mooy wax bi ma wax. am ñu ne déedéet dab waxtu moo gën dab laab moo gën dab waxtu waaw donte bu fekkee bu koy dem di dindi waxtu bi day paase day dem mu dindi ko ñëw daal di fay ah waaw day ñëw dem day dem dindi ko après mu ñëw fay julli bi donte waxtu bi day paase. alquran nee na wa rijsa fahjur yàlla dafa wax ci alquran yonent bi ne ko na nga moytu sobe. kon ñoo ne kon dab laab moo gën dab waxtu ñeena dab waxtu moo gën dab laab waaye ala kulli xaalin bu mu ci doon boo demee ci Cheikh Khalil indi na ñaari wax yooyu yëpp waaw ki nga xam ne dafa julliwaale sobe ba julli gi pare waaw da koo fàtte ba julli ba sëlmal mu fàttaliku ne man kat ndeke sobe bi julliwaale naa ko moo xam ci place bi muy jullee la wala yére bi wala yaram bi kooku dañ koo sant mu dem dindi sobe bi mu baamtu ci waxtu bi bu fekkee waxtu bi des na sopp nañ mu baamtu ci waxtu bi. àtte yooyu danañ ci gën a ñëw incha allah ci waxtaan yi di ñëw muy wàllu laab muy lu mat a bàyyi xel. in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.